Daaru Bakhoum TV. asalaamaaleykum sëñ. maaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh bi maa lay ziar bu baax di la jox saa cuwaay. tey waa Daaru Bakhoum dina laaj maanaam tur bi ak sant bi ak fan nga jógee def déplacement ñëw fi nga xam ne ni moom mooy Touba pour màggal 2023 bi. man nag maa ngi tudd Abdou Lahad Ndiaye doomu Alaaji Ndiass Ndiaye jànkatu xasaayit di takkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jógee Thiès ànd ak njaboot gi ñun waa groupe soldaaru nabi ñëw Touba màggal si yaakaar naa ni yàgg nañoo màggal si tamit waaye nag groupe bi moom yàlla moo dogal ñu am cofeel ci soxna jaara ba tax at mu jot ñu jóge Thiès bu ñuy ñëwee nekk kër sëñ Daawur mi nga xamante ni kóllëre gi ñu amlante moom yaakaar naa ni soxna jaara mi mën na ko seede taawam ñun ñii la ko tudd loolu doy na kóllëre waaye nag yaatu goo xamante ni yaatu nañ ko ci koñ bi moo waral tey jii amuñu intermédiaire ci koñ bi yëpp moo waral bu màggal gi ñëwee bu ñu wàccee foofu fii nag la ñuy ñëw fii la ñuy dalloo soxna jaara dañu toppatoo bu baax waaw. tàggkatu yonent bi tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne loolu dinañ ci ñëw ngeen ñamal ci tuuti ak yaag sa groupe. mais naka nga dundee màggal gi ren. waaw xanaa mbégte ak gën a santaat Serigne Touba mi nga xamante ni sëñ Moussa Ka dafa wax ni bu dul woon demam gi wolof nasaraanu ndekkoon billaahi ñëppay dem niiraane kon dañuy delloowaat njukkal Serigne Touba santaat ko ci màggal gi nga xamante ni bu ko neexoon dem ànd ak tubaab bi ba am ndam ni ñëw leen santle ma yàlla waaye bi muy dem ci ay noonam la woote ni nañ ko santle yàlla yaakaar naa ne nag yenent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mboolem yenent yi sunu borom daf leen a wax ni wax leen seenu xeet ñu may sant waaye nag yenent bi rek la ci yàlla baaxe mu am benn waay jenn jàmbaar joo xamante ni wooteel na ko journée sant muy Serigne Touba at mu jot jullit ñëpp daje fii Touba ñu àndandoo sant yàlla ci xeetu bernde ak tuur deret sant ci yàlla ci wàcce alxuraan jàng xasaay di Serigne Touba yi moo tax jàpp naa ni màggal gi moom at mu jot day neex waaye ren moo ci dàq. ren moom moo ci dàq yaakaar naa ne loolu ko korne doy na ci sëkk muy terrain boobu nga xamante ni yaakaar naa ne fu dul Touba dafa tere kon nag li tawféex la ak seede la ci màggalu Serigne Touba gi waaw bu baax a baax. lan ngay bëggalee Maam Jaara mi nga xam ne tey moom nga seet si fii tey ci mu tax nga ñëw fii def déplacement ak dérangement pour tey bu ëllëgee bu ko seetaanee kontaan trop. maam jaara nag moom xam naa ni liñ koy bégale moom dañ ciy jiital sant ndax moom yàlla dafa dogal muy waajur ci ñun di yaay ci ñun di soppe ci ñun di xarit ci ñun di wéttal ci ñun loolu ñu naan nit koo gis ci àdduna du ñàkk mu am jigéenam walla xaritam walla koo xamante ni nii léeg-léeg dina mën a waxtaan ak moom ci vie privée loolu moo ñu dal muy maag Daawur Jaañ yëpp soxna jaare yàlla moo dogal mu gis ma boole ma ci ak njabootam bëggal ma boppam loolu yàgg na boobu ba tey jàpp gim ñu jàpp bàyyiwut waaw li waral sax màggal gi mën naa ne yu mujj yi ñuy wàcc fii loolu baatin la ndax cofeel gi moo ko jiitu moo tax soxna jaara moom damay jàpp ni sunum soxna jaara liñ ko doon ñaanal dama naan azaka ci sax gisaguñ ko ndax jigéen moom bu fekkee da nga koo xam ci am jom nangoo liggéey bëgg ay mbokkam bëgg njaboot yàgga daan dooleem te dara waralu ko lu dul ak njabootam booy jàppal jigéen jooju mooy jigéen ji gën ndax démb wax naa ko fi ma ko doon jànge mooy bu fekkee da ngaa judd fekk sa waajuru jigéen am jom di nga xàmmee yaay yi am jom waaye moom bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni tey jii àdduna ñëpp dañ leen di tiitaroo te rafet nañ njott ni lépp lu ñëwagul ci teraanga ci moom na jàpp ni sunu borom moo ko dogalul waaye lu nit ku baax di am dana ko am ndax ab xolam mate na ko mbaaxam mate na ko macha allah laabiram bëgg Serigne Touba ak ñooñu Serigne Touba matale na ko kon nag soxna jaara moom yaakaar naa ni ñun buñ ko dee bégal kàddu yooyu moo ñuy dàqal sax ñu toog di jàng ndax coono yi bëri na lu mat ñetti fan ci tey. waaye moom la ñuy ñëw sax insisté ci nga ñamanu ci tuuti rek nga xam ne wala ñoo tëj rek nga ñamanu ci comme tàggkatu yonent bi ak jànkatu xasaay nga ñamanu ci tuuti rek wala ñoo tëj. xam naa ne baa di sonn na Ablaye waaye nag ñu jéem bu dee dañ koy riimit ñu riim ko.
wala ñu jox sunu doom ah borom Nuurul Maraam borom Nuurul Maraam borom Nuurul Maraam la anta allazi yu'tika hidman nubuwatan wa adamu bayna al-ma'i wat-tini wal-jani لكل من الأخيار فضل ورتبة وما كان عبد الله عبد الغني برم مقلقك وخ شيخ الخديم لنا يوم انتبه واي ووصفه الذي الأفار وفيني بجاوه كل سوام وصلات برم مقلقنا يوم تبي واي ورجاء في دار يخدرني الاقتداء والخبر والخوامات دوم من جارجك مموت سلو دوم من جارجك جمون غور سخن جار واو متك من جار مام جار بسو dana jigéen dootu mel ni Maam Jaara Maam Jaara Buso dana jigéen dootu mel ni Maam Jaara Soxna Jaara tudd Jaara Mariama Buso turam dana jigéen dootu mel ni Maam Jaara Maam Jaara Maam Jaara Buso jigéen dootul mel ni Maam Jaara Maam Jaara Soxna Jaara tudd Jaara Mariama Buso dana jigéen dootul mel ni Maam Jaara Jaara Maam Jaara Buso Soxna Jaara Njaay jigéen dootul waa ko moom Jaara waaw Soxna Jaara tudd Jaara Mariama Buso dana jigéen dootul mel ni Maam Jaara Jaara Maam Jaara Buso Soxna Jaara Njaay jigéen dootul waa ko moom Jaara Maam Jaara liggéeyal na borom këram ba Yàlla fay na ko foofu moo di Seex Bamba Maam Jaara Jaara Maam Jaara Buso way na ko moom jigéen dootul mel ni Maam Jaara Soxna Jaara Njaay la woon liggéeyal na borom këram ba Yàlla fay na ko foofu moo di Seex Bamba Maam Jaara Jaara Maam Jaara Buso jigéen dootul mel ni Maam Jaara addee Soxna Jaara borom Porokhane macha allah yaakaar naa Maam Jaara kontaan na ci yéen. alhamdulilah alhamdulilah léegi xam naa dernier mot bi mooy lan ngay tëjee ak ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi ba déwén ak jàmm. digle bi daal mooy li nga xamante ni moom la fi borom dëkk bi bëgg mu bàyyi ko xel ndax borom dëkk bi dafa tere ay tere yoo xamante ni ndigal li daf koo teg ci loxo Baay Faal bokk na ci watee fi bu dee jigéen ñi xeef yi bokk na ci coow gi fant yi waaye nag ñu gën a bëgg Serigne Touba te xam ne bëgg Serigne Touba mooy bëgg yàlla nangoo jaamu yàlla te gën a bëggante waxtu si ma ba Abdullahi jëmee war a tafaraxu képp koy gis muy jullit nga jàppe ko sa bopp loolu mooy dénkaane bi ca baarakallah ñaan yàlla nañ ko yàgg a fekke te yàgg naa fekke bi Soxna Jaara yàlla defal ko wér defal ko njabootam waaye nag di sant bu baax télévision bi nga xamante ni macha allah yaakaar naa lu mu jëriñ baaxul di télé boo xamante ni ñu ngi ñaan kàddu gi ñu ci jël yàlla na doon ak yëkkatikoom ba faw ci daraja màggal gi télé bi daal mooy sunu télé loolu moom maa ngi koy wax mboolem sunuy fans nañu abonné te xam ne télé bii mooy télé Abdou Lahad waaw ma ngi noonu. merci beaucoup sëñ bi. jërëjëf naa bu déwén ak jàmm incha allah merci.